إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية أهل الجنة تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci spécial Burdu nga xam ni fii ci Jama TV lay amee ci cité ensemble en face juma cité ensemble bi ginnaaw bu nu sante sunu boroom di julli ci sangum mbindee fi sallallahu alayhi wa sallama di nuyu mboolem jullit yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog ñoom moo xam góor moo xam jigéen moo xam mag moo xam ndaw kenn ku nekk ñoo ngi la fekk fi nga toog di la jox sunu loxo xol di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew bu dee ñi nekk ci biir réew mi ñu jiital ci ku mel ni Sëriñ Muntaqa ca Tuuba yal na saa borom doolee guddal fanam te yokku wéram bu nu fa jugee ñu dem ci mbokkam ma xaritam ba doomu ndeyam ba soppem ba Sëriñ Babacar Sy Mansour xalifa général de Tidiane ñoo ngi koy ziyaara di ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na fekk fan wi yal na fekk fan wi mu dund ba at yi manqué woon ci ay waajuram mu mottali ko jumaay maamam ji nga xam ni moom la sémb yal na ci julli comme ni ko jànkati waxee sëriñ Babacar Sy Mansour ñoo ngi lay ziyaare ziyaaratu istimdaad di ko ziyaara mboolem njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu bu nu génnee foofu moom it ñoo ngi dugg fu mel ni Njaasaan di nuyu moom it alxalifa muy bikaay ñoo ngi koy nuyu moom it di ko ñaanal gudd fan ak wér mais du nu fàttee Kawlax bu nu duggee Kawlax ba ci Medina Baye wala Léona Niassène xalifa yi ñoo ngi leen di ziyaara di leen ñaanal dem ba Yoof ndeysaan moom it di ziyaara ba ci Cenaba ak fépp fu kilifa diine nekk rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu ñu jógee foofu ñu nuyu kilifa aada yi moo xam kilifa aada yi nekk ci biir réew sinon bitim réew di ci jiital ku mel ni ki yàlla jiital ci ñun muy ar-rais Seydi Macky Sall ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla mu dolli ko taxaw moom ak ñi mu àndal ndax olof mooy wax ni boo duggee ci gaal wala oto na nga ñaan mu mucc bu muccee rek yow di nga mucc kon dañ koy ñaanal yàlla taxawu ko bu amee jàmm rek ñu nit ñu am jàmm bu ko defee di nuyu mbooleem nag ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun di dem ba ci hôpital yi moom it di ñaanal borom feebar yi way tawati yal na saa borom fëgg seen bopp ban jug ak jàmm même ñi nekkul hôpital sax feebar te nekk ci seen biir kër bari na feebar bu të docteur te tëwul yàlla la leen tee nelaw yal na nu wér
ba biddanti bu nu génnee foofu di dem ci ñi caabi féete ginnaaw yal na leen yàlla génne te bu nu génnee yàlla bu nu fa delluwaat amiin di nuyu mbokki Mbarag Luxule yëpp nag góor ak jigéen di nuyu sunu yaay moom it di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga waajur wa nga xam ne jiitu na di barzaq yal na ko saa borom doole yéeram te doole koo jéggal amiin amiin di nuyu sunu mbokkum bopp nag Xaadim Sarr ca Espagne di borom këru kenn xulee ba ci Adama Gom moom it sunu rakk ji nekk Maroc muy Babacar Mbaye muy Mbaye moom ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax waaye duma fàtte nag sama téyeer wax dëgg yàlla muy Maxa Njaay ca Mbaraglu nga xam ne moo may ñawal moom it maa ngi koy nuyu di ko ziara ak sama soppe bopp bi nga xam ne daf ñuy topp muy Bada Sarr bu ko defee fii lay amee ci Jama TV mu nekk ci cité ensemble en face jumaay cité ensemble spécial Bourdou xam ngeen ko miin ngeen ko moo leen daan bégal mooy kii nekk sama càmmoñ ñu koy wax Oustaz Mori nga xam ni kenn du leen ko présenté kanamam yaakaar ni yàgg ngeen koo gis muy ànd ak yéen ci Bourdou di leen tojal yonent bi mooy kan di leen indil lu ne xam naa ma jox ko mu nuyoo rek incha allah ma wax leen nag tey li mu préparé pour indil leen ko asalaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz Mori. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yenu bokk fa yàlla ginnaaw bu nu santatee yàlla julli ci sangu-sang yi muy seydil awwalina wal axirina di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. fa tabarakallahu ñu sant yàlla mi nga xam ni ci kartanam ci mbaaxam ci léppam ci la dogalee depuis bi Bourdou bi tàmbalee ba léegi ñuy teew fii Jama TV télé bi nga xam ni askan wi ñoo ko bëggal seen bopp ndeysaan di ko topp ci YouTube bi di ko topp ci Facebook bi ak Instagram bi ak TikTok bi tabarakallahu ndeysaan su ko defee tamit dañuy nuyu sunu waa famille nuyu nañ ñëpp ka fa mag ba ka ci gën a nekkatu tànk mais tamit oustaz duñu fàtte sunu yaay mama Nogay Seck tabarakallahu ñu ngi koy nuyu di ñaan yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba nu àggale sunu yéene ci moom ndeysaan amin ya rabbal alamin amin di nuyoo tamit waa Mbaraglu ñi nga xam ne tamit ñoom it ñi ngi teewlu kaddu gi tabarakallahu oustaz guddi na guddi jàmm mais fekk nañu ci palaasu jàmm depuis boobu ba léegi ñuy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy waxtaane ay jikkoom ñuy waxtaane mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo koy roy ndax oustaz alquran nee na al ulamaau warasatul anbiya fa tabarakallahu oustaz xam naa foofu la ñuy wàccee sunu kaddu incha allahu taala ba macha allah ndeysaan macha allah imam Seydi Mori sunu yoo am na solo te matale na ndeysaan ñoo ngi lay jaajëfal lool nga xam ni mbooleem ñi ni seetaan ñëpp namu nan la ñëpp yàkkamti na nit nga ñëw ndeysaan
mbokk ma ci Espagne rek mi ngi may ki suba naa ma Oustaz Mouri beneen affaire la ndeysaan muy Xaadim Sarr yal na ko yàlla fay yow. ndeysaan mi ngi lay bëggee lool nag ne ko ñi fii la ak ci kàddu ya xam-xam bu leer bi macha allah. bu ko defee mbokk yi ñoo dellu si waat rek ci spécial Burdu ci Jamaa TV ndax lan ñoo ngi ci guddi yi foor guddi yu am doole guddi yi nga xam ni ki gën ñëpp lii mooy weeram muy sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam. mooy kan ki nga xam ni amuloon takk ndeer lépp lu nekk ci kaw suuf am na takk ndeer mais Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amuloon takk ndeer sallallahu alayhi wa sallam weñ daawu ko dal sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ma musu ko daw xam nga bàyyi ma bu ngeen gisee day daw mus boo ko romban fii léegi mu daw ak leneen mais rasulullahi benn bàyyi ma musu ko daw ak bàyyi ma bu mu mën a doon nag oustaz xam nga lu waral loolu moo di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ay mujizaatam dafay communiquer ak bàyyi may ndeysaan oustaz yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu àndee ak Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu ba dugg ca xuntima ak la ca xew comme ni ko Mouhamadul Busayri di waxee fa sidqu fil gaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bil gaari min arimi ndeysaan cey Busayru tabarakallahu firneel ni yonent yàlla Muhammad yàlla daf ko may mu daan communiquer ak animaux yi ndeysaan ndeysaan waaw yonent bi dafay gàddaay di dem Medina ànd ak Aboubacar Sadiq xaritam ba ndeysaan doomu ndeyam mère ami Aboubacar Sadiq mooy mère ami yonent yàlla Muhammad ñu ànd sallallahu alayhi wa sallam oustaz su ma la nettalee di nga xam ne loolu mère ami rek moo ko man su doon suñ jamono bi léegi dañuy wax ni sama bopp ma la gënal du bañ naa la waaw waaw wallaay ndeysaan mais Aboubacar doxewul noonu dafa jël bakkanam gënal ko bakkanu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diidit kay xam nga luy confirmer loolu moo di biñ demee ba ci xunti mi ñu war a nekk foofu ñu war a laqatu foofu waaw ci xunti ku xamul baat bi mooy saaru kàmbu sinon garab gu am aw turu ab buntu rek waaw garab gu am ab buntu waaw ab turu ab turu ñoom ñaar ñu nekk fa keroog Aboubacar Sadiq daf ni ko fii xam naa bari na ay danger mais yére bi mu soloon daf ko jël protéger ko benn danger kol gi mu protéger ko benn danger mbaxana mi mu protéger ko benn danger tey Aboubacar oustaz bi loolu amee mu def benn danger boo xam ni amul lum ko protéger mu daal di fay toog ndeysaan kon li ma la wax ni kooku mooy meilleur ami bu rasulillahi mooy kooku ba mu fa toogee am lu ñuy wax serpent ci français muy jaan daal di koy matt nga bi mu ko mattee kan la matt Seydina Muhammad la matt wala Aboubacar la matt Aboubacar la matt bi mattee Aboubacar waaw fekk na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tëdd ci pooju Aboubacar Sadiq mais Aboubacar ak teggin gi ak cofeelam ci rasulillah bëggul sax déplacé wu te am na lu ko matt mi ngi ci danger déedéet kay mais oustaz ñaq wi nga xamante ni mooy seete ci yaramu Aboubacar bi mooy wàcc ci yonent bi santé loolu sallallahu alayhi wa sallam jug wax ak moom ni ko lan la ndeysaan mu ne ko fii ma toog de dafa am lu ma matt après mu ànd
yonent bi xool muy jaan mu ni ko yow lan moo tax nga mat sama waay ji pour confirmer ni yonent bi dafa daan wax ak animaux serpent bi ni ko man du ma jaan jinne laa waaw lay déedéet kay dama sentiroon ni fii da nga fi jaar bi nga ñëwee sa xet gi di ma xeeñ ma xam ni aski nga ma bëgg a génn ziyaara la mais nag kii toog ci yoon bi moo tax ma mbëkk ko anduwul ma daal di koy mujj matt ndeysaan nga xam ne bi mu koy matt jubluwu ci woon pour lor ko daf ko bëgg a génn pour ziyaare rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam cay mais oustaz Mohamed la yàlla may li hôpital yi di def moom loxoom bu tedd ba bépp malade boo xam ni mettit bu mu mën a yor loxoom bu sell ba loxoom bu tedd ba du ko ca tegee dafay tane keroog Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam dafa jël loxo bi waaw teg ko fa jaan ja matt mu daal di tane ndeysaan ñii ni def ko jat daf ni ko saalaali Mohamed waalaali Mohamed fa maa pakka fa maa pari pakka ndeysaan loolu mooy jat jaan loolu des ko jate jaan ndeysaan tabaarakallahu kon oustaz loolu day confirmer ni yonent yàlla Mohamed ani mooy doonu ko daw ndeysaan soo te oustaz xam naa sax oustaz fi nga duggoon doy na waar donte ni sax am na leneen loo préparé muy asbaabu duxuli fi janna sabab yi war a nit ki dugg àjjana xam naa oustaz dina ci ñëw donte ni sax rasulillahi xam naa ni du doy ndax kenn mënu ko jeexal géej la wallaay day am foo ca yam rek waaye gis nga comme noonu mu leen ko nettalee ni rasulillahi li tax animaux yi daw nu ko daw muy rabi yi nekk ci kër ak rab yi nekk ci àll muy sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ak ñoom ndeysaan nee na loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn rab musu ko gis daw ay jamonoom benn misaal am na benn gëléem goo xam ni dafa wexan wex mooy soxor borom mi moom gëléem gi sax léeg-léeg pour mu mën a yéeg ci kawam voyager da koy jafe ndax loolu ñi yor jur xam nañ ko léeg-léeg nga am benn nag bu soxor di mbëkkee léeg-léeg nga am benn fas boo xam day màttee gëléem gi ay fan kenn yóbbu ko mais biñ ko waxee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw bi mu dikkee ba jub gëléem gi ci la gëléem gi góor tëdd ak suuf rasulullahi jël loxom bu tedd ba raay ko keroog la gëléem ga bàyyi matte keroog la bàyyi yëngutu pour wax la rek ni la même bàyyi may sax daanunu ko daw wallaay rasulullahi nga xam ni ñëpp a kurusan xoolal akuk tàndarma ga bi may jooy ndeysaan mooy fi mu daan toog daan xutba bi nu waree tabax jàkka ja ndax jàkka ja bi muy door ay bant lan ko defere woon rangé ko ñu dem ba wut ciment di ko tabax akuk tàndarma gi fi mu taxawoon nga xam ni fa la daan xutba ñu sensé ko ji bi nu daggee garab gi jël ak gi teg ko nele ak gi di jooy ba rasulullahi laaj ko lan ngay jooy mu ni ko damaa xam ne tey ngay mujj a toog ci man wallaay ndeysaan ba heure julli musaana jot dafay jooy di xaacu comme nit dem ba jooy yi bari waaye boo xam ni dinañ bëgg a yàqu julli ñi ci biir jàkka ji wallaay mais bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma jëlee loxoom teg ci kawam rek mu noppi ndeysaan macha allah pour wax la ni rasulullahi kaneen la amuloon ñaq rasulullahi kaneen la nga xam ne lii mooy weeram lii mooy bisam xam naa bu ko defee ñu daal di bàyyeeg oustaz Mori rek ba ca kanam tey nag mu indil nu ci spécial Bourdou li nga xam ne mooy waral nit ki mën a dugg àjjana ñu ko wax asbaabu duxuli fii janna aw ila jannati ndeysaan bu ko defee oustaz nga ni am na loo xam ne mooy waral dugg àjjana waaw ayo macha allah oustaz allah yubarik fiika ayo maam Seydi Hadji Malick mi nga xam ne doon nañ ko waxtaane démb mais moom li nu xam ci moom wala li mu jëf xajul ci benn guddi xajul ci benn semaine xajul ci benn weer
xajul ci benn at tabarakallahu Maam Maodo moomu moo ni yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskanuha fa xaddiman talabal miftaaxi taxtarimi nee na yow mi nga xam ni da nga nam ma dugg aljana te yaakaar naa aljana moom lu waay ñàkk yéene boppam war a am bëgg-bëgg ak cofeel ak yéene dem dugg aljana ndax nag aljana huwa daaru naim lépp lu neex fii rek ci àdduna lu ko dàq fuuf moo nekk aljana tey oustaz yal na nu yàlla may aljana amin ya rabbal alamin amin oustaz moom fanweeri mbir fanweeri yëf yoo xam ni day waral dugg aljana day tax bu ko nit ki defee rek mën naa dugg aljana mën a dugg aljana tabaarakallaahu kon na baaxi na ko gaaw mais xam naa comme la ma doon wax démb rek ca bayit ba rek nit moom bu mu ni dara mënuma ko na fay jéem fanweer la mais kenn ku ne del fexe ba semaine bu ne donte sax nga fexe yore benn jikko si semaine bu ne su yàggee bala nga doxal yenn at yi tabaarakallaahu yi tax nit ki dugg aljana dana daje ca moom ndax aljana amul feebar aljana amul feebar oustaz da ngay lekk di naan da ngay lekk di naan mais amul feebar oustaz aljana amul joxe dépense kon de aljana kon war naa gaaw ñëw kon fi nga xam ne dépense tax nit ñi kiit teel a xëy di guddee wàcc wallaay oustaz aljana amul fay courant projecteurs yi ak clim yi gratuit la fii de weeru dee nga gis facture aljana amul facture tabaarakallaahu te kenn du la coupé cey aljana amul ravitaillement di ko fay non lépp lu nekk sa xel rek la jox facture lépp lu nekk sa xel rek malaaka yi indi la ko ndeysaan te soo tibbee benn bu ne ba ngay mujjee tibb moo koy dàq bu ma la déggee daal boo tibbee première tibb boobu deuxième tibb bi mooy gën a neex première troisième bi ñëw gën a neex deuxième quatrième bi ñëw tabaarakallaahu yal na nu fa yàlla yóbbu allahuma amin yóbbu fa mboolem julli yëpp amin incha allah su ko defee asbaabu duxuli janna ba ca jiitu mooy at tawxiidu wal ixlaas at tawxiid wal ixlaas xam naa dañ koy résumé ndax 30 yëpp suñ ko bëggee tafsil peut-être temps bi dana xaw a ñu xoj te bu jeexulit bu ndikkaatee complet motali ko rek ndax incha allahu taala incha allah mooy wéetal yàlla at tawxiid wal ixlaas ak sellal ko bokk na ci liy dugal nit ki aljana kon oustaz ku bëgg a dugg aljana ñu xam ni tawxiid il faut nga am ko waaw ixlaas yooyu waaw li dafay jafe ñu bari ñu ngi jëf waaye si duñ sellal waaw ndax wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin tabaarakallaahu yàlla oustaz soxlawul jëf ju rëy déedéet yàlla jëf jim soxla mooy ju sell wallaahi ndeysaan jëf ju sell la yàlla soxla moo ko intéressé mais pas jëf ju rëy li nga ciy déggee mooy oustaz nit ki mën na jëf lu rëy yëkkati xaalis bu bëree bëri salaamaaleykum wa rahmatulah xam naa dugg bi yombul waaw mbokk moomu ñu ngi koy jéggalu xam naa ki nekk ci réseau bi dafay génn xaw a am tuuti ndog-ndog waaw tabaarakallaahu su jéemaatee si kanam rek incha allahu taala dana mën a participer si émission bi oustaz nit ki mën na yëkkati 500 000 maye ko yow nga yëkkati 100 francs maye ko nga ëpp ko tuyaaba waaw wa kam min fiatin xalila galabat fiata kasira bari na lu néew loo xam ni moo ëpp lu ma gën a bari ndeysaan waaw Cheikh Araba Dar la ko yàlla doon wax wallaay donte ni nombre ba bëri wul woon waaye mu leen li ngeen di néew seen pas-pas ak seen sell wallaay seen gën-gëm moo tax ba
gars yi mat 1000 et quelque mais yéen a leen di duma. tabaarakallaahu kon kon wax yonent bi mu ñëwaat ci xadis aha fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni innamal a'malu bi niyaati ndeysaan. wa innama li kulli imri'in ma nawa aha kon nit ki la mu yéene rek tabaarakallaahu kon ñu jàpp ni bokk na ci liy dugal nit ki aljana mooy tawxiid wéetal yàlla ak ixlaas muy sellal muy benn ba kon am na ñoo xam bu ñu def duñ def te yàlla tax. am na ñoo xam ni li ñuy def yàlla du tax luñ ci bëgg pour nit ñi gis ko. riya annaasi rek ngistal ndeysaan. deuxième point bi moo ñëw foofu noonu pour di ko leeral kon naa bàyyi ba nga ñëw ca bopp. wallaay oustaz deuxième point bi moo di al infaaqu fi sabilillah def ci yoonu yàlla mais def te yàlla tax def ci yoonu yàlla def te yàlla tax oustaz def ci yoonu yàlla dafa yaatu man nga nekk ak nit ki xam ni kii location bi dafa cher nga wàññil ko nga war ko facturer 50 000 francs nga ne ko léegi del joxe 30 000 francs yaa ngi def ci yoonu yàlla ndeysaan wallaay man nga gis jullit yi julli ci jàkka ji mu xaw a tàng nga jënd ventilo def fa yaa ngi def ci yoonu yàlla man nga gis benn oustaz mbay nga yëkkati oto jox ko ni ko da ngay jàngali te yayoo nga ko yaa ngi def ci yoonu yàlla cey amin waaye tudd yàlla naa ko am waay allahuma amin man nga fekk nit ku feebar am problème mu ordonnance nga yëkkati xaalis jëndal ko yaa ngi def ci yoonu yàlla mais oustaz dogguma la nga continuer xam nga léeg-léeg nit ñi nga gis ci kër gi nga dëkk sinon koñ bi léeg-léeg nga gis nit feebar ci waxuma yëkkati alal jox ko seeti ko rek sax doo ko def nga bàyyi ba nit ki faatu nga dem yanu ñaari saaku ceeb indi wala nga dem yëkkati aw nag indi ndax loolu bon def gi nga ko def dina am njëriñ wala du am njëriñ oustaz loolu amul njëriñ comme mi ngi mel ni rek haba an mansoura la nga dépensé poussière la amul benn sens wallahi ndeysaan xam nga lan nga ciy am diw andi na fi saaku ceeb diw andi na fi béron diwlin donc gis nga loolu du la sa rombee amatoo si beneen sens yamal xiyam cey ndax oustaz def lu baax yomb na mais yóbbu ko ca yàlla moo jafe waxaatal ma dégg def lu baax yomb na mais yóbbu ko ca yàlla moo jafe lu leer la wax yóbbu ko ca yàlla moo jafe Allahu akbar te nag lépp alquran la ja hasanatan waaw ku ko indaale sa lu baax ku ko indaale man jaa waaw kay waxul man amila de déedéet man jaa la wax ku andi waaw ku indaale si sa lu baax ndeysaan waaw te surtout taha kon cey tabaarakallaahu kon nit ki lépp lu muy def rek nay fexe ba man koo yóbbu fa yàlla mais da nga dugg si jàkka ji julli ba pare bi nga jullee ba jëm sa kër mën naa ne lu xaraam rek ci ngay dox kon xam nga ni julli googu noonu pour mu dem ca yàlla du yomb amatul njëriñ amatul njëriñ tabaarakallaahu oustaz gi nga point bii ngay wax ni ak am solo te ak bëri ci jamono bi Sénégal ngay feebar am problème 10 000 francs xattaa sa bakkan des si ba nga faatu su nit ki faatoo nit ki mën a jënd nagu 300 000 kii ni maay fay njàngu xale yi kii ni maay fay léegi location bi yooyu yëpp amul benn njariñ déedéet xam nga yamal xiyaam lu ko yàlla waxam kaay mu ñëw ñu corriger ko def naa lii jëndoon naa nag ci dëj diw ba yàlla ni ko waaw mais lan nga ci noonu wut nit ñi wax nan ko kon yow amatoo fi dara wallaay amatoo fi dara kon infaq fi sabilillahi mi ngi noonu tabarakallahu oustaz troisième point bi mooy al xuluq al xasan jikko ju rafet waaw jikko ju rafet oustaz mooy troisième point bi jikko ju rafet nag dafa am solo ndax sa turandoo doomi Abdoulaye Dia ak Amina ba ko yàlla di tagg daf ko taggee jikko ju rafet taggeewu ko askan taggeewu ko alal ju bari mais lim ko taggee mooy jikko ju rafet ci sóoratu
xalam. suratu xalam. baada aoudu billahi min ashaytani rajim. bismillahi rahmani rahim. wa innaka la ala xuluqin azim. oustaz. loolu la yàlla wax yonent yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. ni ko yow. yaay boroom jikko ju rafet. kon tabaarakallahu. kenn ku ne. war nay dugg ruqu man la kan. nga xool say jikko. ndax nag kuy avancé xam nga. mais tamit kuy deltu ginnaaw xam nga. waaw lay. kuy avancé xam nga. kuy deltu ginnaaw it xam nga. kon kenn nekkul ci digg bi daal. kenn nekkul ci moom yéeg rek wala wàcc la. waaw yéeg wala wàcci. dox wuti ci yàlla sinon rek wàcc. wallaay. dëpp dëgg ju wér. ndax balil insaanu ustaas ala nafsihi basira. ustaas nit ku ne moo gën a xam boppam. balil insaanu ala nafsihi basira. waaw. wallaay nit a gën a xam boppam de. la léegi mën nga yaakaar ni ustaas Mori mii. ah moom de tarkal la. fekk na amaana lu araam ci lay xëy. ci lay gontu. wala kon. nit ku ne moo gën a xam boppam. mais nit ki mooy dugg ruq man la kan. fexe ba lépp loo baaxle. nga gën a mën ci avancé. cay njuumte. nga fexe noo ko ratifié. ba mu wàññiku. oustaz 4e point bi. mooy al islaax wal ixsaan ila naasi. loolu mooy lan. oustaz fexe di rafetal. sa diggante ak nit ñi. ndax diggante nit ki ak yàlla. man sama xel daf ciy dal. ndax yàllaat ku am matati tooñ koot. tooñ nga koo xamante ni ku bari yërmande nga. ku bari sutura la. mais su fekkee nit nga tooñ. yow mu matadi yaa tooñ ku matadi. mais su fekkee nit ki moo tooñ yàlla. waaw yow da nga matadi. ndax alkamaalu lillah. waaw mais nag ki nga tooñ dafa mat. mu xool ca matam moom jéggal. waaw cey. par exemple oustaz pour li ngay déggee loolu. mooy amaana yow. xale bu ndaw. bébé bu tuuti. tey du ñëwoon am na loo xamante ni. du la ko defee da nga ko mën a jéggal. wallaay. da nga ko mën a jéggal. wallaay. tabaarakallahu noonu la demee. soo tet macha allah. oustaz juróomeel bi. moo di. imaatatul ada an tariqi. foofu nag nan ma may tuuti. ma gën ci leeral. bokk na ci li dugal nit ki aljana. àndale luy lore ci yoon. àndale luy lore ci yoon. dafa yaatu nag. kon yow mi nga xam ni yaa dëkk sa kër. ubbi sa foos. bàyyi ko ndox mi taa ci tali bi. oustaz Mbay di dem jàkka ja jaar fa mu tis ko. yére ba am sobe. julli ga baaxul yow ma def loolu am nga ci part de responsabilité. allahu akbar cey. kon de borom foos yi war nañoo bàyyiwaat seen xel. te dafa bëri léegi. léegi day taw nit ñi ubbi seen foos yi. profito. bàyyi mu jëm ca mbedd ma. mais loolu. yow da nga waroon a jële ca mbedd ma sax yóbbu sa kër. ndax imaatatu aza ani tariqi. kon. loolu dafa jara bàyyi xel. mais nit ki mënoon ni sama kër dana set. mais mbedd mi du set. loolu tabaarakallahu. ñu bàyyi ci xel. ñu bàyyi ci xel. oustaz juróom-benneel bi. ci liy waral nit ki dugg aljana mooy. mahabbatul mu'min fillah. mooy nit ñi ëmbalante cofeel ci yàlla. wala ngir yàlla. ki ngay bëgg daal nga bëgg ko rek te yàlla tax. nga bëgg ko te yàlla tax. yàlla rek tax ngir lan mbindeefu yàlla la. ngir mbindeefu yàlla la ndax wala xadd karam naa. bani aadam. ndeysaan. moo tax oustaz ku xeeb nit rek. xamal ni déggul aaya boobu wala xadd karam naa bani aadama. wa xamalnaahu fil barri wal bahri. ndeysaan. ila nihayatil aaya.
kon ku xeeb nit rek yow dégguloo alquran ndeysaan wallaay ndeysaan kon bokk na ci liy dugal nit ki aljana aywa mu bëgg jullit yi ci yàlla bëgg gi nag mooy lan li yonent yàlla Muhammad wax laa tadxulul jannata xata tu'minu walan tu'minu xata taxaabu cey yonent bi dafa wax ni du ngeen gëm mukk du ngeen dugg aljana du ngeen dugg aljana lu dul da ngeen a gëm te du ngeen gëm mukk lu dul da ngeen a soppante kenn ku ne oustaz li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa morom waaw ñi nga xam ne xëccoo rek fa leen fekk ñoo ngi ci biccoo mbaalo wala a'uuzu billah oustaz ak di xëccoo cër fi ne boo demee mi ngi ci jàkka yi mi ngi ci jumaa yi mi ngi ci daara yi ak a yaatu mbooloo yi mi ngi oustaz ci biir kër yi loolu ak a yaatu mais jàpp ni yow rek yaa fi war a mën a am oto jàpp ni terrasse bu rafet rek yow yaa ko war a am jàpp ni sa doom rek moo war a tekki jàpp ni yow rek yaa war a nekk njiit jàpp ni yow rek yaa war a am lu baax loolu du bëggante ngir yàlla kon nit ki da ngay nangu li yàlla dogal ci yow mais nga nangu li yàlla dogal ci kaneen oustaz su defoon loolu rek danañ gën a avancé bu baax a baax mais ñàkk nangu li yàlla dogal ci keneen di mooy indi iñaan te nag oustaz alxasuudu laa yasuudu wallaay ku soxor du nekk sang du nekk sang mukk cey ak martaba moo mën a am ak alal joo mën a yor ak matériel boo mën a yor nga daal di iñaan xamal ne yow moom da ngay deltu ginnaaw mais doo ci avancé rasulullah wax na ci hadis sax iyaakum wal xasad fa inna al xasada yahdi ilal takulul xasanaat kama takula naar alxatab xatab naam ayo waaw ça veut dire que bu ma la déggee comme soxor même julli yi nga julli woon yëpp sax day mujj nekk xabaar mansuur waaw parce que sa soxor googu nga soxor nee na matt mi safara wi ni muy def matt taal ko ba mu nekk doomu taal mu ni iñaane gi nga iñaane sa moromu jullit li ko yàlla may nanguloo ko mën na am xam-xam la mën na am daraja la mën na am martaba la mën na am wërsëg la mën na am taar la lu mu ci mën a doon yow nanguwoo ko ñàkk koo nangu nag moo waral sax nga di ko jëw wala nga di ko weddi bu dee mbubb mu rafet nga ni da ko àbb bu dee oto nga ni daa lépp ca banque ba jënd ko bu dee xam-xam nga ni day coow rek xamul dara wala kun tudd nga ni non xamul dara day sóob rek wallaay ak bari oustaz léegi loolu soxoro koy waral ak kañ la fi oustaz kañ la fi ndeysaan waa kañ la fi sukkuran kañ la fi jàng ak nangam sangam wala kañ la tukki kañ la am lii te yàllaay séddale yàllaay séddale mooy jël dara jox nit wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha cey ay alquran la ay alquran mais kañ la fi am bii xam-xam kii est-ce que du day jaay dorog waaw kii est-ce que du dafa yor ay faux billets kii nangam kii nangam kii nangam mais oustaz jikko yëpp iñaan moo si gën a gore iñaan waaw moo ci gën a gore loolu di nga ma ko tekkali nag iñaan lan la gën a gore oustaz iñaan ni mu gën a gore mooy chaque jour yow ki nga iñaane balaa moo yàq fa mu jëm day yàq fi mu jógee tey man a yow su nekkoon oustaz maa ngi lay soog a dégg ma lay iñaane nga nekk ak sa wujj di ko iñaane wujj bi day gën di rafet yow ngay gën di tuut ndax yow sa xol du neex déedéet sa xol du féex boo amee jàmm da ngaa nelaw doo am jàmm waaw tant que nelawoo doo am jàmm wallaay tey ma nekk ak oustaz am loo xam ne neexuma ci moom loolu daf lay déranger mais déranger gi lan la koy wàññi wàññi ko dara déedéet ndax wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbu te wéeru ci yàlla rek moo gën a wóoru wéeru ci nit ñi damay faral ngay wax ni soo wéeroo ci yàlla yàlla téel la boppam mais doo wéeroo ci nit ñi yàlla bàyyil ak nit ñi waaw ñu sonal la teg la lu la yàlla tegul wallahi alazim tabarakallahu mënalul boppam dara mënal keneen dara wallahi oustaz nit ki da ngay nekk ak koo xam ni mën naa ne wujju la ci yow ñuy lancer message foofu tamit nit ñi fexe di ko rafetal oustaz wujj yi ñi nga xam ni ñi ngi nekk ak seen wujju wujju mooy sa jëkkër am benn soxna am ñaari soxna ñuy wax aawa di wax ñaareel
nañuy fexe ba nañ koy rafetal léeg-léeg da nga gis ko am ñaari soxna mais ñaari soxna yi duñ jubboo ba day mujj obligé jëlal leen ñaari appartement ndeysaan te mën na dem ba wërsëgam du ko mate wala dina metti lool ci moom wallahi alazim ñoom ñaar xajuñu si kër gi ndax tongoo mais nag xoolal oustaz jëkkër ji bis bu faatoo ñoom ñaar bi ñuy dund xajalante wunti si kër gi de waaw mais du ñuy muuru ñooy bokk benn basang te tey moom xañ nañ fa waaw tey xañ nañ foofu dana wax ne xaj ñu ci biir néegi waaye tey moom xañ nañ ca benn basang benn basang ñoo koy boo bokk xam ne 2 mètres lay toll wala 1 mètre et quelque 1 mètre et quelque ñu bokk ko muuru cey ndax booba xel ya moo dem ci yàlla nag danoo waaroo ndeysaan ndax xam nga ni oustaz dafa bokk ci liy waare mooy dee ak alquran lu doy waar la moom dee moom ndeysaan tabaarakallaahu mais nag fi jamono bi toll ñuy xëccoo rek xëccoo ba ci xëccoo ci maay falu moo xam lu mu mën a doon nag tabaarakallaahu maay doon ngit li waaw aywa loolu lépp amul solo cey te balaa nit ki xam ni amul solo bis bi nga xam ni nit ki mi ngi ci wàccaayu dee du ma wax sax nit ki dee loolu sax benn affaire la mais gis nga kàlla oustaz ida balagati taraqiya wa qiila marraq wa zanna annahu alfiraq wa tafati saaqu bisaaq ila rabbika yawma idin almasaq fala sadaqa wala salla walakin kazaba wa tawalla summa dhahaba ila ahlihi yatamatta awla laka fa awla summa awla laka fa awla ayaxsabu al insanu an yutraka suda loolu la yaakaar moo tax mu am bopp problème oustaz kii wujje ba iñaane wujjam wi bis bu tolloo ci sukuraat ba mu wóor ko wazanna gis nga wazanna boobu dooni mu njortu mais wazanna mu wóolu ko ni annahul firaaq day teqali koog fan day teqali ko ak wàllu lazizaatu adduna day tàqali koog njaboot gi day tàqali koog kër gi day tàqali koog famille bi foofa rek day tàmbali réccu su fekkee ki nga noon wujjeel yaa ngi ñagasal yaa ngi tàmbali réccu ki nga nekkal ci société bi yaa ngi moom yaa ngi noon wujje di ko iñaane di nga tàmbali réccu ki nga bokkal dëkk yaa ngi moom yéen a ngi wujje li nga doon xëccoo bam jaral la dem ci njibar wala mu jaral la nga jëw ko wala nga sosal ko moo xam cër la moo xam daraja la soo faatoo moom ngay jëkk a ñàkk bu deew tur moom nga jëkk a ñàkk saw tur dootoo ko déggati néew bi ngay dégg wallaay wallaay fekkee yow garaat nga bëgg ñu lay wooye imam baatu imam dootoo ko dégg néew bi lañ wax wallaay nañ leen génnee néew bi na leen waajal néew bi fekkee baatu oustaz nga doon carte ni da ngaa bëgg ñu def la oustaz wala da ngaa bëgg ñu def la chef de quartier wala chef de village bi ak loo ci doon mën di xëcc ba tax nga ni rek loolu dong ba mu kii bis boo dee loola ngay jëkk a ñàkk saw tur woowu nga doon kii oustaz fi nga nekkan oustaz am na yoo xam ne ku ci nekkul rek ku ci nekk dafa bàyyiwul xel yàlla te dafay jar nag xam naa 100% fu ñu ko mënta bàyyi xel yàlla mais léegi-léegi ñu dugg ruq man la kan ñu toog xool tuuti li nga oustaz man damay tiit guddi gi damay tiit du guddi jotee xam nga la moo may tiital bëccëg gi da ngay jaar garam parasi fees dell yi bruit bi coow li ni kur mais pour nga xam ni jamono dina dikk àdduna dina tukki mooy su guddi jotee 1 heure du matin jàpp 2 heures du matin oustaz bari na dëkk yoo xam ne doo fa demee ñëpp a ngi nelaw danaa celaw nga doo defee tadabbur da nga xam ni bisa ngi ñëw dëkk bi noonu lay mel guddi noonu lay mel bëccëg lépp ni celaw même bu dul bis sax armée la rek boo demee fekk fa silence waaw kay oustaz tegal foofu sa baaram bu suba ak jàmm fi nga nekk neex na loolu waaye ñu ngi ni signalé ni waxtu wi jeex na tak xam naa nga tàggoo bu dul jeex rek ba yàlla may ñu fekk ak tal bu suba ak jàmm incha allah noté ko nag bu subaa il faut nga continuer asbaabu du xool fii jannat incha allah bu nu yàlla may fekkee macha allah oustaz ñu ngi lay jaajëfal tabarakallahu di ñaan yàlla na la yàlla barkeelal yàlla barkeelal télé bi allahumma amin ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan émission yi ñu ngi leen di nuyu tabarakallahu di leen jaajëfal di wax ni gis nañ message yeeg ay participation yëpp tabarakallahu di jéggalu tamit ci retard bi tey moom xam naa dañoo xaw a retard mais nag liggéey moom moog loolu ñoo ànd mais ñi ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay
di ñaan yàlla gàmm gi nga xam ni muy anniversaire yonent bi ñu jëm ci sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm amiin yaa rabbal alamin. ñu dem ci bismillahi rahmaani rahim amiin. ñibbisiwaat ci alhamdulillahi rabbil alamin amiin. oustaz yal na yàlla sàmm ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi amiin. oustaz ñi nekk ci hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp amiin yaa rabbal alamin. oustaz ñi nekk ci fitna yal na yàlla teggi leen seen fitna amiin amiin. oustaz ñi bëgg njaboot yal na leen yàlla may njaboot amiin amiin. ñi bëgg borom kër yal na leen yàlla may borom kër amiin. ñi bëgg soxna yal na leen yàlla may soxna amiin amiin. ñi bëgg liggéey it yal na yàlla may leen ko amiin yaa rabbal in alamin. uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf oustaz Mori yal na yàlla fay yal na yàlla guddal fan wi. allahumma amin amin yokku wér gi. amin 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 doole xam-xam bi te wéral baat bi. amin incha allah sant yàlla ban la amee. aha ndax buñ la amuloon moom xam naa dina doy waar lool. aha yal na yàlla sàmm te aar. amin incha bu ko allah defee mbokk yi jàkkaarloo woon ak ñun di nu seetaan rek. ñoo ngi leen di nuyuwaat nuyu bu am commencement te amul fu mu yam. di leen béggawaat di leen jaajëfalaat bu baax nag. lépp lu jub rek na ngeen xam ne ci sunu borom la. lépp lu dul noonaat na ngeen xam ne matatik doomu aadama la. mais sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg mooy mu jub rek ak lu leen bégloon. fii lay amee ci spécial Bourdou. ci Jamaat TV. di daw Facebook di daw YouTube ñi nga xam ne jot noo am télé bi. bu ko defee ñoo ngi leen di jox rek dig daje ba suba ak jàmm. ñoo ngi yéen ba keroog gàmm incha allah. ci spécial Bourdou. ñoo ngi nuyuwaat ñëpp nag rawatina Bada Sarr. muy Bada Xule. ca Mbaraglu Xule. nga xam ni démb yaakaar naa mooy auditeur bi njëkk a dugg. ak mbokkam ya ndeysaan dëkkandoom ya. ku mel ni maam Serigne moom it. ñoo ngi doon rafetlu duggam. ba ci Moustapha Xule. ak Mamou Sarr moom it. di doom ci At Diop. ak Astafal. ak ñi nga xam ne jéemoon nan ba ci lay ca Joal ba ci. oustaz dogu bala oustaz al oustaz Aatu Sooda Xule moom it mi ngi suivre émission bi tabarakallahu ak oustaz ñoo ngi koy nuyu di ko ziar Papa Laay ay oustaz Papa Laay aywa moom tamit di borom xam-xam mi ngi suivre ndeysaan émission bi moom sax soxla woon nan ko fii tey xam naa ni waaw yàlla ko dogalul waaw ngant rek ak xaaji Moor mi nga xam ni moo fi jóge démb moom tamit te def fi waxtaan bu am solo bi mi ngi seetaan émission bi ak Gora Sarr moom tamit bu Serigne Moustapha Sy mu al amin moom tamit mi ngi topp ak ñun émission bi tabarakallahu oustaz ndeysaan bu ko defee ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp it nag xam naa bu ko defee moom leen naa lu dul doy loo ca am rek mu doy waaw te borom weer wi moom comme nin ko waxee woon rek géej la woon wallaay bu mu dee topp rek fii ci Jamaat TV incha allah ñoo ngi yéen ba gàmmu in uridu ila al islaha mastataatum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah imaam ñun wàcc nañ te bàyyiwul na xel sax